salaamaaleykum mbokki internetu biir yëmbal TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay tey nag final départemental bu ODCAV bu Kër Massar oblige démb comme ni ngeen ko gisee ñi ngi woon fële ca bokk xalaat jël dem couvrir seen entraînement wan leen waa bokk xalaat nan la ñuy préparer seen final jël supporters yi jël joueurs yi entraîneurs yi jël dirigeants yi waxtaan ak ñoom pour ñu wax ñu nan la ñuy waajee seen final tey nag ñu ñëw fii tey ci beneen équipe bi fii ci Yeumbeul Sud terrain poste courant muy ASC Farba nag ku ko xam ne ASC bu am histoire la c'est une ASC boo xamante ne am na lu mu joué ci histoire Yeumbeul parce que Yeumbeul boo nee Yeumbeul tey ji wala boo nga ne département Kër Massar bi doo tudd benn ñaar ñetti ASC te tuddoo ci ASC Farba si ce n'est pas l'ASC le plus titré mais fekk si kanam di ngeen si xam dara parce que ñoo nañ fi tey dinañ leen won entraînement Farba dinañ supporters yi dinañ wax nan la ñuy waajee final bi dirigeants yi dinañ wax joueurs yi dinañ wax staff technique bi dinañ wax mais tamit di ngeen gis ay cadres yoo xamante ne dinañ wax exactement Farba fan la soqeekoo Farba lan mooy seen objectif ci phase départementale bi parce que tamit mu nekk première édition démb wax nañ ko démb bi ñëwee boo xalaat match bi ku ko gagné ça sera historique parce que tamit ñu ñëw ne la première édition phase départementale bu ODCAV bu Kër Massar équipe bii moo ko gagné loolu rek sag la sans plus tarder dañ leen di bàyyi tuuti ngeen seetaan entraînement équipe bi pour ñu xam carrément joueurs yi ci ban état d'esprit lañ nekk ban état d'esprit lañ toll ak fu condition physique yi ndax pare nañ kaa parce que n'oubliez pas que match bi suba la samedi 17 suba incha allah dañ leen di bàyyi tuuti ngeen seetaan entraînement yi avant ñuy gën a xuusaat ci waxtaan bi. waaw comme ni nga ko gisee nii yéen a ngi seetaan entraînement Farba nag ren bu ngeen xoolee dafa yor équipe boo xamante ne ñëpp dañ na woon du dem fenn du sori fenn muy départemental di phase zonale mais nag yor nañ ay xale yoo xamante dañoo am jom dañoo mën a football vraiment parce que tamit ñëw département bu Kër Massar te gis nañ ne département bi day regorger ay ASC yu talentueux ay yenn équipe yoo xamante ne dañoo mën football nga ñëw ba finalu départemental loolu équipe bu ndaw du ko def. léegi nag suba dinañ xam exactement fan la équipe bi toll ci état d'esprit parce que tamit nekk na match bu rëy nag waaw match bi li gars yi di wax naan maanaam match du ko dàq match du ko dàq parce que ñaari ASC yu rëy la ñaari ASC yu mag ñooy daje suba incha allah. xam naa bu leen taaxeelu ngeen seetaan entraînement bi tuuti du ñàkk tam dinañ ci am benn cadre boo xam ne dinañu wax historique gu ASC Farba parce que tamit ASC Farba nekk na ASC bu historique parce que amul lu mu gañewul ci nawetaan Yeumbeul fii nii moom mooy ASC bi fi njëkk a dugal phase nationale yàggul dara c'était en 2019 fii ci stade Alassane Djigo bu Pikine final boobu noonu maa ngi fa woon final boobu noonu man mii di wax ak yéen bokkoon naa si ñi dagg ticket te mënuñoo dugg te pourtant 4 heures fekk na ma fa match bu waroon commencé 19 heures 1 heure ñëpp supporters yëpp a ngi fa woon di maanaam
nekk na ASC bu historique ASC bu am mbooloo macha allah bu ñu bokk xalaat nag bu ñu yaakaaree nag suba dañuy feesal stade bi wax naa leen ko démb nag du yomb ndaxte Farba tam dañuy mobiliser Farba bu ngeen xoolee nit ni mur terrain bi mel nii ngeen war a xam ne Farba dañuy mobiliser xool leen ñii tey jii góor jigéen mag ak ndaw ba ngeen xool du ngeen xool tribune yi ni mel nii xam ngeen xale yi dañoo bëgg ASC bi xool leen tribune bi ni mel nga war a xam ne ñii dañoo pare pour ñoo joxe seen bakkan ñëw suba supporter équipe bi li ma waxoon waa bokk xalaat démb rek ku yéex a ñëw gëm naa ne say supporter duñ toog doo am place parce que waa Farba pare nañ waa bokk xalaat pare nañ mais tamit yaakaaroon naa ne waa bokk xalaat démb li ñu mobiliser Farba mënu koo kii mais bi ma ñëwee fii tey jii nii waa Farba dafa mel ni ñoom pare nañ. Wow. Nanga bëgg xam naa du ñàkk ne dañuy jël benn cadre boo xamante ne mi ngi fii ci ASC Farba yàgg na ci Farba xam na histoire Farba moom mu ñëw wax ñu ko exactement mu wax ñu carrément histoire Farba ñaata Farba tamit bokk na ci ASC yi gën yi ëpp palmarès fii ci du ma wax na sax fii ci Kër Massar wala fii ci Yëmbal mais dama naan ci mouvement nawetaan Farba bokk na ci ASC les plus titrés père nuyu nañ la. waaw sant ñu lay fay baax a baax. ñu lay bàyyi nga présenté wu ci micro Yëmbal TV. waaw man maa ngi tudd Fallou Diop ñu ngi wax Galas Diop nekk un doyen de l'ancien Farba je crois que ñi fi nekk ñëpp maa leen gën a ancien bon sant yàlla ndax depuis 1985 ba léegi yaakaar naa ne maa ngi Farba voilà. père Farba ASC bu historique la ASC bu yàggal ASC bu tiitaral est-ce que mën nga ñoo jaaral ñëwaatal tuuti ci tënk histoire u ASC Farba. waaw tënk histoire ASC Farba moom du yomb ndax li tax du yomb c'est une équipe boo xam ne ñi ko sancoon am na ñoo xam ne ñu ngi fi am na ñoo xam ne nekkuñu fi donc mu nekk équipe boo xam ne donc sunu slogan mooy fulla fayda ak jom donc loolu moo nekk ci nit ñi fii moo nekk ci mag ñi moo nekk ci góor ñi bokk ndey bokk baay bu mouvement amee bu Farba jógee ñoo xam ne Farba jóg nañu. je crois que loolu mooy li nga xam ne mën naa ko ci dugalaale en attendant. ci histoire palmarès gis nañ ne Farba du ma ne ci Yëmbal mbaa ma ne Kër Massar mais ci mouvement nawetaan Farba bokk na ci équipe yi gën a titré parce que boo xoolee Farba jël na lépp daanaka zonal départemental régional phase nationale est-ce que mën nañoo ñëw tuuti ci palmarèsu ASC Farba ñaata coupe zonal la jël départemental régional ba ci phase nationale bi mujjee jël en 2019. waaw kooku yaakaar naa ne lu jëm ci coupe zonale yi pour ne pas me tromper yaakaar naa ne ëpp na 12 wala 13 donc lu jëm ci coupe départementale yi je crois que bu mu juumul aussi Farba jël na ko ñetti yoon lu jëm ci phase régionale yi je crois que jël nañ ko ñaari yoon mais benn yoon lañ mës a jël phase nationale. donc kon Farba maanaam bépp coupe bu ñuy teg ci mouvement nawetaan Farba jël na ko. waaw bépp coupe boo xam ne ñu ngi koy teg ci mouvement nawetaan vraiment Farba jël na ko Farba vraiment ku seet palmarèsam dafa nekk équipe boo xam ne mi ngi ci rendez-vous yu mag yëpp amul benn rendez-vous sur le plan départemental fii boo xam ne am na fi te vraiment gis ñu ci Farba bokkoon na ci final yëpp moo tax da ngay dem sax ba mujj gi bu ñu amatee final doo sentir benn engouement autour de l'équipe parce que boo waxee ñu noonu on a tout raflé bon Farba damay jàpp ne comme Brésil mësul tardé coupe du monde
voilà donc Farba aussi musul manquer les grands rendez-vous donc. am na sénégalais yu bëri pas sénégalais sax mais yenn ñu bëri ñu ngi ci départ di poser wu la question lan moo tax Farba ba léegi nii des ci nawetaan bi lan moo tax Farba jéemul a franchir benn palier comme ni ñaari tali def comme ni modèle bu mbaaw def jéem a jouer ji les premiers rôles dans le championnat sénégalais. waaw xam nga foofu je crois que il y a presque ay 13 14 15 ans de cela commencé woon nañ ko fi en division régionale. Je me rappelle suñu premier match ñu ngi ko joué fële estatu Tëngéej bi Ngalandou Diouf ñu ngi ko joué woon ak équipe bu je ne me rappelle plus keroog Lamine Fall ñoo leen dóor 1-0 Lamine Fall bi nekkoon ànd juboo te mu nekkoon fii en fin de compte ASC Farba je crois que mu dugaloon bii bi à la 15e minute keroog vraiment toj nañu Tëngéej ñuy joué match aller retour bi ñu demee ba match yu mujj yi nag. Bon ñu ne woon léegi dañuy grève xam nga parce que boobu ligue bi yaakaar naa waroon na subventionné équipe bu nekk à hauteur de 250 000 xaw ma 300 000 francs on avait décrété une grève mais malheureusement ndeke ñun dañoo tendroon piège ñun ñu toog keroog ba ñu waroon jouer ñu toog ndekete dañoo forfait gars yi dem nañu. yeneen match yi ci des gars yi xam ne Farba mii kat ku ko téewul day dem ñu jël match yi je me rappelle bien ñu ngi ko yóbbu école police lañu yóbbu seen match yooyu suñu 5 dernières journées yi nga xam ne bu ñëwee bu ñu gañee rek dañuy yëg ñu ne nag équipe bu bees bu ñëw bii yoon lay soog a ñëw mënul ñëw jaar suñu kaw dem ñu jël seen arbitre yu leen neex chaque minute je te dis arbitre siffle penalty contre nous suñu 5 match yëpp la ñu gagné booy découragé ñu ne nag ñun désormais foofu la ñu bàyyi. bon on a loolu moo tax ngeen ne léegi ci nawetaan da ngeen di des mënul leen franchir beneen palier. non si ñu ngi ci. mais xam nga c'est pas aussi facile xam nga presque boo seetee semaine bu nekk nga bëgg ci jouer 2 à 3 matchs c'est pas aussi facile bokkul ak nawetaan nga xam ne da ngay jouer tey mën nga toog 2 semaines voire 3 semaines doo football mais yële dafa laaj xaalis dafa laaj beaucoup de moyens chaque jour nag moom la ñuy toog di waxtaan ñu ngi ciy waxtaan mais je crois que tôt ou tard bon dinañu génn ci nawetaan vraiment dugg ci mouvement bi quoi. ñu xuus ci débat bi muy match suba bi final. phase départementale première édition mu nekk muy Farba di bokk xalaat kooku si jël rek sag lay doon pour jël final parce que mu nekk première édition phase départementale bu ODCAV bu Kër Massar lan ngay wax ci match suba bi père. waaw du yomb de bokk xalaat équipe la de. waaw bokk xalaat vraiment maa ngi leen di nuyu de passage parce que ñu nag bokk xalaat vraiment ay relation yu am doole la ñu am. d'ailleurs am na seen joueurs yoo xam ne ay doomu bokk xalaat lañu vraiment def nañu fii les beaux jours de l'ASC Farba donc ñun ak ñoom vraiment ay xarit lañu ay àndandoo lañu donc vraiment ñu ngi ñaan final bi ñu dem ci jàmm ñibbi si jàmm vraiment may ñaan yàlla nag vraiment Farba gagné. bon et par rapport à ta question là donc comme léegi ñu ngi bokk ci département Kër Massar vraiment maa ngi ñaan ñu soqee ko parce que comme li may wax rek boo seetee départemental Farba ko fi njëkk a dugal. régional Farba ko fi njëkk a dugal national Farba ko fi njëkk a dugal boobu ñu ngi woon ci département de Pikine léegi nag dem nañ ci département de Kër Massar donc li ñu bëgg mooy chaque compétition bu bees bu fi am ci mbubu njëkk yi ñi njëkk a xotti vraiment Farba daan na ci am ñetti morceau ñu ngi ñaan nag suba vraiment yàlla jaar fa mu daan jaar avec le nouveau découpage vraiment ñu soxi kooko comme li ñu def tout récemment avec tournoi bi amoon fële Dalifort bu Malal Junior Diagne bi. donc c'est sa première édition vraiment machallah Farba jël ko donc ñu ngi ñaan aussi par rapport à la finale de demain vraiment yàlla may ñu ci ndam. dernière question ban message de fair play ngay lancer à l'endroit des supporters ñaari camps yi te gis nañ ne muy Farba di bokk xalaat dafa nekk ñaari équipe yoo xam ne li ñuy mobiliser dafa takku torop ci ay nit. voilà vraiment je m'attendais beaucoup à cette question là parce que dama pas plus tard que hier maa ngi koy wax nee naa leen bokk xalaat à elle seule mën nañu feesal stade bi loolu moom vraiment il faut que ñu nangu ko. Farba aussi jàpp naa ne mi ngi ci mobilisation li ñuy ñaan daal man bu ma sañoon sax les deux camps dañuy àndandoo yàlla dafa def ñu bokk benn couleur vert blanc vert c'est la même chose maa ngi ko doon wax waa la délégation de l'ODCAV bi fi ñëwoon man ko vraiment man bu ma sañoon dinañ toog ak ñoom comme ñu ne ñoom vraiment jàmm ak salaam ak yooyu la ñu seq vraiment ñu àndandoo dem toog football que le meilleur gagne may ñaan yàlla may ñu dem ñu àndandoo wat encore ñibbi si fii pourquoi pas ñu àndandoo jaar fii Farba jóge fi demaat bokk xalaat wala jóge bokk xalaat jaaraat fii vraiment ça me ferait beaucoup plaisir may ñaan les deux camps nañu supporter seen ASC yi amul xuloo amul xeex
vraiment bu ma sañoon ñëpp dinañ dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm te vraiment kenn du ci gaañu kenn du ci yàqule maa ngi lancé encore un appel na supporters yëpp mobilisé wu amul xuloo amul xeex ñu bokk ndey bokk bàyyi parce que gis nga violence heure bu jógee ci mouvement nawetaan rek ñu xam ne vraiment lii mooy sport parce que violence bokkul ak sport dara ñi def violence vraiment ñu leen koy ñaan nañu bàyyi violence ku ci nekk nag am nga droit ñoo ànd ak sa équipe supporter ko yuuxu tàccu ñaan yàlla mu may la ndam vraiment je vous remercie kontaan naa aussi vraiment maa ngi féliciter aussi il y a certaines ASC vraiment fii au niveau du département vraiment gis nañ seen soutien vraiment waa Déggo gis nañ seen soutien waa Xandaalu gis nañ seen soutien am na yeneen équipe yoo xam ne vraiment gis nañ seen soutien vraiment ñu ngi leen di sant bu baax aussi di leen gërëm parce que loolu dafay wane nit ñi xam nañu aspect sportif bi donc relation yi mës a yàgg la vraiment ñu ngi ñaan yàlla mu gën a jëm kanam parce que mooy li ma ko wax léegi rek man 14 ASC yi fi nekk yëpp kër président bu ma neex yendu fa fanaan fa ndekkee fa añee fa reere fa parce que dama ko seq ak ñoom ça fait des années et des années yoo xam ne li taxawul donc vraiment je lance un appel vraiment que ñu dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm vraiment bu ci kenn am benn problème vraiment que le maire gañ te maa ngi ñaan yàlla may ñu ndam ci daraja sang bu tedd. ñu ngi lay jaajëfal père. merci beaucoup. waaw comme ni ngeen ko déggee nii ñëw na ci historique gu Farba comme ni nga ko waxee côté palmarès Farba bokk na ci ASC yi gën a titré ci mouvement nawetaan parce que ni mu ko waxee Farba 13 coupes zonales 3 coupes départementales 2 coupes régionales ak benn coupe phase nationale bi nga xamante ne mooy le plus récent ci seeni trophée c'était en 2019 yi ci Pikine la woon stade Alassane Djigo mu nekk Farba ASC bu mag la parce que tamit ci histoire doonee yëmbal wala boog nga ne département Kër Massar mun naa ne sax ci mouvement nawetaan boo demee fële ca ODCAV mi nga xamante ne moo tënku bépp équipe buy mouvement nawetaan boo xamante ne moo nekk fii ci réew mi boo demee di nga fa par la force boo fooxee Farba dinañ xam ko kuy Farba dinañ la ko localiser ne la Farba fii la nekk ci yëmbal ndax histoire bi mu def ci histoire bi mu def ci mouvement nawetaan sans plus tarder dañuy jéem a xool yeneen dirigeant wala boog quelques membres de staff yi ñoo xamante ne dinañ leen mën a jël. dañuy xool quelques membres staff bi ñoo xamante ne peut-être dinañ leen mën a jël ñu mën a ñoo wax ci micro Yeumbeul TV bi. hello dégg naa ndax nga jël fii. wallaay maa jël waay waaw toujours ñu ngi fii tey ji ci terrain Farba pour ñu jëlal leen entraînement wu ASC Farba bi ñu ngi ak capitaine u ASC Farba. Capi nuyu nañ la. ziar nañ leen fay nañ leen na ngeen def. capitaine ASC Farba kii ko xool xam ne ci histoire nawetaan fii ci yëmbal am na lu mu fi am na lu mu ci participer capitaine samedi suba final départemental ASC Farba ASC Bokk Xalaat nan ngeen waajalee match boobu. waaw d'abord ñu ngi leen nuyu yéen waa Yeumbeul TV di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay. waaw comme d'habitude rek ko xam Farba moom xam ni équipe bu mag la équipe bu yàgg am ay bés yu mel nii la ni mu ko daan waajale rek la koy waajale parce que compétition moom Farba dafa mës a am benn gëm-gëm mooy football ku dem ba final soo ko gañewul da ngaa perte kon gëm-gëm boobu ñu doon demee rek la ñuy demee saa su nekk dem pour jouer ko ci fair play yàlla may ñu ci ndam incha allah rabbi. mentalement nan ngeen di waajalee final boobu parce que buñ xoolee ne depuis bi saison bi tàmbalee ba léegi foo tourné dañ naan la Farba amul équipe rek ngay dégg te boo demee ci beneen boor ba ñu ne Bokk Xalaat ci histoire nawetaan jamono juñ toll nii équipe am moo fi gën a baax. waaw loolu moom dëgg la parce que depuis début ba léegi dañu naan Farba amul équipe waaw mais loolu mook football ñoo ànd ndax football kenn ku nekk ak ni muy gisee football nit ñi mën nañu seetaan équipe yi mu football ñu ne amul équipe ñu xool équipe ba léegi ñu ni kee moo gën affaire loolu ci football la nekk mais l'essentiel mooy que ni ñun waa Farba xam nañ li ñu indi fii
te xam nañ fi ñu bëgg a dem te nañ fa dem incha allahu rabbi li des nag moom dañ koy bàyyi gars yi parce que kenn ku nekk aussi tam nga commentaire ci loolu day am solo parce que boo xalaat koo xam ne année yëpp mu ngi def liggéey bu rëy mu ngi construire depuis 3 ans xaw ma 4 ans ak coach Pape Malick maa ngi koy ziar waale lu bëree bëri di construire di liggéey kon kooku noonu kenn mënu ko xeeb kenn mënu ko minimiser dafa def ay preuve am aussi ba agsi fii mais tam bi mu agsee tam fekk na fi Farba ak lu mën a xew ñu ne amuñu équipe ak yooyu football ça se joue dans la tête lépp loo gis soo fekkente ne amoo mental mënoo ci génn démarrage bu métti lañ démarré woon ñëpp nii duñ sori duñ dem fenn yàlla gis nga li yàlla def ñu am gëm-gëm bi gëm-gëm boobu ñu am ba agsi fii ci gëm-gëm boobu rek la ñuy teglu amul leneen luñ ci yokk. yow personnellement xam miin nga nawetaan xam nga nawet tey ji jël trophée départemental bi lan lay doon ci yow. waaw xam nga dañuy sant yàlla rek ndax tey ji yaakaar naa ni suñ jëlee trophée bi day nekk suñu 4e trophée suma juumul dañuy sant yàlla rek parce que football tamit noonu la waaw ñu mu nekk première année département bi nga ñëw yàlla bëgg koo jël yàlla nañu ko yàlla may loolu dafa nekk lu rëy ndax yombul ndax histoire la ñu ni première année départementale bi Farba moo ko jëloon loolu sag la quoi loolu dafa neex te ku xam Farba xam ne aussi tamit yàgg na ci histoire ndax buñ jaawalewul su ma jumul départemental moo ko njëkk a dugal yëmbal régional moo ko njëkk a dugal yëmbal phase nationale moo ko njëkk a dugal yëmbal kon logique na tamit mu jël premier département bi Kër Massar logique na Farba jël ko waaw ci lancé boobu lañ nekk rek depuis commencement ba léegi benn gëm-gëm lañ am mooy dañuy final coupe yëpp jël ko ci loolu lañ nekk di ñaan yàlla may ndam. boo xalaat ku ko xam ko ci wàllu supporter mobilisation ku xam Farba xam ko ci wàllu supporter ak mobilisation bu rëy ban message de fair play ngay lancer à l'endroit de ñaari camps yi pour suba. waaw loolu moom ñoom ñaar ñëpp lañ koy boole muy Farba muy boo xalaat parce que football ak lu mën a xew kenn day gagné kenn dem te kenn ku ci nekk si ñoom ñaar histoire bind nga histoire ba pare looy defaat amul boo xalaat ñëpp xam nañ ko Farba ñëpp xam nañ ko bëgg nañ ko nag ñoom ñaar ñëpp mais ak lu mën a xew kenn ku ci nekk soit muy Farba soit muy boo xalaat nañ ko jouer dans le fair play kenn ku ci nekk ñu supporter bu match bi jeexee ñu ñibbi di ñaan ñaari supporters yëpp bu ñu kenn dégg ci ay ndaxte aussi itam quoi qu'on puisse dire am na ñoo xamante ni lu ñuy wax match bi du egg am na ñoo xam loolu la ñuy wax am na ñoo xam ne dañ naan Farba boo xalaat bu jeexee dina bëri coow maa ngi woo ñaari supporters yëpp ñooñ di wax loolu nañ fexe ba rusloo leen ak lu mën a xew nañ ko jouer dans le fair play ci kaw tribune bi nag supporter leen yuuxu leen tëgg leen fecc leen mais bu jeexee ku nekk na dem ñibbi ñu xam ne ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi lépp benn la c'est la yëmbal ki gañ c'est yëmbal ki gañ. merci Kapi. waaw comme ni nga ko dégg woon c'était le capitaine de l'ASC Farba moom ngeen déggoon noonu muy wax capitaine bi nag capitaine bu expérimenté la bu am expérience la ci nawetaan parce que yàgg na fi kon kii bu ngeen ko xoolee xam ne en même temps c'est le capitaine de l'UFI Union des Frères de Yeumbeul nekk benn équipe buy football en division régionale fii ci Dakar en même temps nekk fii ci Yeumbeul mu nekk tamit capitaine boo xamante ne amul lu mu jëlul ci nawetaan amul lu mu jëlul ci football tamit xam naa dañuy xoolaat yeneen dirigeant yoo xamante ne peut-être ñi ngi fi pourquoi pas le coach ñu jéem a ñëw waxtaan ak moom mu wax ñu ci match bi. xam naa dañuy jéem a xool ndax dinañ mën a am réaction coach bi par rapport au match demain bi. xam naa dañuy jéem a jël réaction wu coach ASC Farba bi moom tamit mu nekk match boo xamante ne tamit dina doon match bu important ci moom ci carrière parce que tamit première édition phase départementale bu nekk ODCAV bu bees jël ko tamit loolu sag la donc boo nekkee entraîneur benn ASC boo xamante ne depuis le début saison dañ ko yàgg critiqué nga ñëw bu final loolu tamit yaakaar naa ne coach nuyu nañ la. ñu lay fay. samedi 17 suba bés bu ñëpp doon xaar ñëw na Farba boo xalaat coach en tant que coach ASC Farba. nan ngay waajalee match boobu. waaw ñu nuyu ñëpp di ko waajal comme ni ñu doon waajalee suñu match yëpp parce que particularité finale mooy su match bi jeexee soo amee victoire da nga yóbbu coupe waaye match yëpp képp ku si dem da ngay ñaan gagné moo tax ñu ngi koy préparé comme ni ñu daan préparé match yëpp sérénité ak gëm-gëm daal. nan ngay gérer groupe bi te buñ xamee ne depuis début saison bi benn mot rek boo waxee Farba benn mot ngay dégg amuñu équipe te pourtant amu leen équipe mais ñëw ngeen ba final nan nga gérer groupe boobu ak saison bi. waaw non ñun moom dañoo mos a am suñu gëm-gëm xam nga appréciation des autres moom kenn mënu si dara waaye ñun xamoon nañ lu ñu capable kooku xam ne ñun yàlla def na ñu finalu ren ji tournoi TFM bi yàlla def na ñu ñoo gagné si ay équipe yu mag tamit
kon jàpp naa ne gars yi wax ne xam amuñu équipe amaana dañoo amul données yu ñu am quoi ñun waaye yàlla def nañ xam nga bu ñëw si final bu métti ñu nag boo xalaat kon ku dem suñu place dañ ko mérité foofu daal. parce que bu ñu xoolee ci histoire Farba bokk na ci ASC yom surtout zone 1 bii ñu nekk Farba phase de poule daal équipe bu mu daan jàpp dala daan lem jaar sa kaw. mais ñu gis ne ren dafa ñëw premier match mu perte ko deuxième match mu alf match nul est-ce que nekkul loolu tamit moo installé doute ci xelu ñenn ñi. waaw loolu dañoo war a sant yàlla xam ne suñu zone bi zone 1 bi zone boo xam ne day progressé la football département Yeumbeul tamit wala département Kër Massar bi ñu xam ne ñu ngi progressé léegi pratiquement toutes les équipes s'avalent kon nañ ci sant yàlla su nekkee ne Farba téye na gars yi indi leen au sommet kon match yëpp dafa war a neex dafa war a metti que le meilleur gagne quoi. mentalement est-ce que joueurs yi pare nañ parce que buñ ne bokk xalaat ngay am suba ak bokk xalaat dayo bi mu am ak joueurs yi mu yor. waaw xam nga su nekkoon ne dans l'histoire du football suñu amoon ko war a tiit boo xalaat mu war a tiit parce que Farba dafa nekk équipe boo xam ne yàlla dakaa sargal mu gagné lépp lu ñu teg si nawetaan kon ñun bis bi am nañ ko amaan nañ ko xam na nu ñuy préparé final kon amuñu benn doute dañoo on est confiant te jàpp na ne lépp luy mën a xew rek Assane Diego lay xewee te 90 minutes lay xewee si kàttanu yàlla ñu ñaan nag yàlla may ñu ndam rek si fair play bu total daal. physiquement est-ce que équipe bi pare na. waaye équipe suñu ñëwee ba final dafa pare physiquement parce que lu au moins lu mu néew joué nañ lu mat 20 match parce que depuis tournoi yi depuis nawetaan ba tey kon équipe su prêt rek xam nga physiquement daal jàpp na ne équipe bi prêt na daal. merci coach ñu ngi lay kii mooy SG wu ASC Farba moom tamit yaakaar naa ne am na lu mu war a wax ci match bi suba SG nuyu na. waaw maa ngi leen di fay. SG nan ngeen waajalee match suba bi. waaw di waaj la comme d'habitude comme final yi fi jot a jaar rek xëy na final bi day ute ak final yi nga xamante ne moo fi jot a jaar rek parce que li may wax à chaque fois sama naataangoo yi ak ñi nga xamante ni dëkkuñu fi mais ñi nga ak dehors du quartier parce que dama naan leen à chaque fois bu ñu waree jël dara ñu ne non yéen vous avez tout fait def ngeen lii Farba équipe mag la Farba c'est une grande équipe loolu kenn waxatu ko foofu point d'interrogation du fa taxaw mais à chaque fois dama leen ne ñun dañoo war a bind ñun les jeunes suñu propre histoire tey man mi nga xamante ni xale laa woon état may nekk Farba football naa fi cadet def naa fi lépp et tout nekk naa fi supporter nekk naa fi président nekk naa fi lu ne ba tey yàlla dogal ma nekk secrétaire général de l'ASC Farba kon tey jot na ñu jëlaat yeneen trophée yoo xamante ni tey Lamine Diack moo nekk étant secrétaire comme ñu bind histoire maanaam ci loolu rek lañ koy pare quoi amul benn norme boo xamante ni du ci pression du ci dara dem di ñaan yàlla ñu dem football ko ci jàmm et dans le fair play yàlla may ñu ci ndam. en parlant de fair play yow en tant que SG nga nekk tamit xale gis nañ ne Farba day mobiliser équipe buy mobiliser la boo xalaat tamit boo demee mobiliser moo tax ñu leen di woo Sine populaire ban message de fair play lañ koy lancer à l'encontre des deux supporters des deux camps. bon ça fait l'occasion sax parce que dama bëgg a lancer message boo xamante ni pour waa boo xalaat la quoi parce que man gëm naa ne Farba musul saltel wala amul ay saltelkat mais message bi mooy lancer entre c'est valable pour ASC Farba valable pour ASC boo xalaat y a des gens yoo xamante ni waruñu leen di topp ci yenn ay affaires fan yii yëpp nag ñoo ngi gis ci réseaux sociaux yi ci net bi ay affaires yoo xamante ni du affaire loo xamante ni nawloowuñu leen ñun parce que duñ bëgg a dugg ci yenn détails yi sax mais pour wax ni boo xalaat maanaam lu ñaaw mënut a am suñu diggante parce que boo xalaat ñu jégal ma ci kàddu gi su ñun lay roy parce que ku fi équipe rek yaa ngi roy ci Farba. loolu foo ko teg ne boo xalaat ci Farba lay roy. parce que da ngay génn fekkee naa ko ku dee ak sa bàmmeel génn naa ba Dakar am koo xamante ni man xamante nañ mais xamul ne man maa ngi fa woon benn exemple rek laa lay jox am na ay exemple yeneen yu bëree bëri pour ñu bañ a guddal ñu génn dañ ne ko diw foo dëkk ASC Farba la waxul Yeumbeul de ASC Farba kon déjà am na ñoo xamante ne buñ génnee tey li ko dalee jeune 1 équipe yi fa nekk yëpp ASC Farba la ñuy représenté maanaam loolu lu mbiru suñu borom la lu yàlla def la kon ñoom ñëpp ASC Farba moo leen boole njaboote waxuma ko pour beneen affaire wala pour beneen leen mais lu yàlla dogal la fa ñu nangu loolu noonu loolu la quoi mais message de fair play boobu moom boo xalaat ASC Farba dara mënut a ñaaw seen diggante dañ koy fubal te man gëm naa ni bu dee ñaari équipe bi kese la dañ ciy def fair play parce que boo xalaat xam nañ ni am na ñuy ñëw fii man damay fréquenté boo xalaat am naa fa ay xarit am naa fa lépp kon am na yenn yoo xamante ne xajul na daanaka si ñaari ASC yi daal que le meilleur gagne ci loolu noonu quoi. jaajëf SG xam naa du ñàkk léegi ñu tëj parce que dañuy jeexale ci supporters yi ak seen président supporters yi muy Pape Bao moom la ñuy ñëw jël pour mu wax ci match suba bi Pape Bao mi nag bu ngeen ko xoolee mooy
ki mooy Pape Bao mooy président supporteru ASC Farba yi. waaw ni nga ko gisee nii ambiance baa ngi nii. maanaam dañu bëggoon a comme demee si fair play bi wala bëggoon. non dañuy wax rek. président supporter ngay waxal. waaw ñi ngi ak Pape Bao muy président wu comité supporter bu ASC Farba. Pape nuyu nañ la. waaw ñoo ngi lay fay. Pape li ñëpp doon xaar suba la samedi le 17 ASC Farba contre ASC Bokk Xalaat nan ngeen waajalee match bi yéen supporters yi. waaw match bi ñoo ngi koy waaj comme niñ ko doon waajee rek di waaj comme ni ñu waajee yeneen match yëpp. waaw di wax yàlla yóbbu ñu si jàmm incha allah rabbi. Farba buñ ko xamee ci histoire xam nañ ne Farba day mobiliser Bokk Xalaat bu ko xam ne tamit day mobiliser nan ngeen nar a gérer suba esat parce que ñaari ASC yëpp ay mobiliser. waaw mobilisation moom ku ko xam ne si Farba la fekk baax ndax côté boobu moom dañ ci joxe li nga xamante ne mooy sunu wareef ñun président supporters yi comme niñ daan mobiliser yeneen match yi rek noonu lañ ko mobiliser dañuy mobiliser booy yëpp ñu génn nànk daje monument Farba 11h midi pile ñu départ dem stade incha allahu rabbi. mais est-ce que dina yomb bu ñu gisee ne ASC Bokk Xalaat bëri moo tax ñu tuddee leen Chine populaire ak yéen ñi donte Farba mi ngi mobiliser mais cohabitation ñaari supporters ci tribune na du yomb de. non loolu du dara parce que boo dee xool ñu nag Bokk Xalaat ñi di daje nekk ñu ñoo xam ne ay ennemis lañ Bokk Xalaat ak Farba booy xool benn la ndax lépp génnul yëmbal bi te dañ comme yi ndam li bu ku ko mën a gagné tamit si biir yëmbal lay des waaw kon loolu moom côté boobu moom bu soob yàlla dinañ ci kii bu soob yàlla waaw Bokk Xalaat moom li ñu leen di wax léegi mooy comme lépp nañ ko teg si fair play ñu teg ko si kafre ñu teg ne ñun ñi daje on est ensemble benn lañ. mais lan la ñu war a mën a xaar suba biir stade ak waa Farba. waaw waa Farba moom incha allah rabbi fépp fu ambiance war a mën a toll si wàllu supporter dinañ ko joxe ba mu mat sëkk te incha allah rabbi fépp foo xamante ne tamit jour da ko war a fubal si fubal bu rafet si fubal bu gaaw premier mi-temps ma tàggali ko Bokk Xalaat incha allah rabbi. mais waa Bokk Xalaat nee na. waaw comme ni nga gis nii dañ leen di bàyyi ak ambiance bi parce que xale yi pare nañ pour ambiance lii la waa Farba ñëw tey pour def si ambiance baa ngi nii gisoon nañ fi léegi délégation bu ASC Noo Déggoo ñëwoon fii tey di indi woon seen soutien waa ASC Farba gisoon nañ fi léegi délégation waa ASC Déggoo yi mais dafa mel ni ñoom dem nañ xam naa sans plus tarder dañuy tàggatoo rek pour wax leen ne lii lañ leen indiloon fii ci terrain fii ci entraînement wu ASC Farba parce que gis ngeen mobilisation bu rëy bi supporters yi def joueurs yaa ngi nii taxaw dirigeant yaa ngi nii cadre baa ngi nii entraîneur rek staff ñëpp a ngi nii taxaw pour waajal final suba bi pour niñ leen ko waxee woon ni ñu ko waxee woon démb tey jii day nokk final bu historique parce que tamit sag lay doon ñu ne la yaa njëkk a jël final départemental bu nouveau ODCAV bu Kër Massar loolu sag boo xamante ne sag bu rëy lay doon la leen di jox rendez-vous nag demain incha allah fële ci stade Alassane Diouf à partir de 17h demain matin dinañ ñëw fii ci Farba dinañ dem fële ca Bokk Xalaat wan leen supporter nan la ñuy waajalee joueurs yi nan la ñuy waajalee équipe yi nan la ñuy waajalee pour dem stade lépp di ngeen ko am demain incha allah en direct sur Yeumbeul TV allez les gars à demain.